bismillah barke borom Touba lii ab soññee la bu jëm ci waajtaayu màggaluk Serigne Touba gi nu dëgmal ak xam nan lan war a nekk biir Touba. cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru xaadim xamul po te doomam yooyu miinuñu po kon soo bëggee fo soril Tuuba soril Daaru man bala ma mer ñu naa Cheikh Abdou lii du ko man ngir loolu yàgg na fii ñoo réere xëru buur yàlla kum taxawal daf lay abal ci turam xaddiiru xëru ak nasiiru jabaaru seetal ki xëy génne mbal gayndeg njëloor ga mu dem ànd ak kuteem ye di wey jëm penku ngir waaru mu sañ ci njëndi la tey Tuuba gi kenn du la wax ni mel ne gis nga ko war nga waaru sooy waaru seetal Tuuba bak pexeem dooleem ku leen na saxal bañ mujj seet wecci fii kii rek ka doy waaru kuy dàq gaynde ba max nasraan mu génn mu nërmeel doomi soxna mu nangooraa mu zawaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru xam nga ki man lii bu nee nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru xam nga ki man lii bu nee nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru bàyyil sabar bàyyi tux dem yéeg bëloot bu ko def ngir loolu jékkul fi Tuuba Mbàkke ak Daaru feccak dorok marias ak geesu lii rafetul ci ab murit waxuma kuy donni ak Daaru tuxkat bëggul kafe ab lixlaas bu nekk ñu jiital ci bismillahi rahmani rahim mottale ko salaatu ala nabi boo man ñu éy na ko suñu aji dawlu yi waaw aji dawlu yi xaw nañoo sakkan waaye dafa am ñoo xam ne mënu leen ñàkk tudd ku ci demee ni sëñ Modou Sarr ak ku ci demee ni maam soxna maam Xari Ñang moo xam ne tout tànku sëriñ bi la sori ñoom ñaar waaye ñoom ñëpp boo ak boo ki jiitu yoon ñekk ñëpp ñoom mu taal sàmbi nag ñëpp bokk taalib bu ma sa jiitu rek ñu ay na leen ko ci di ko ay na bépp jullit ak bépp taalibe ak bépp jullit di ñaan suñu borom yërëm leen jéggal leen tàbbaleen ngin nga neex ci àjjana yi boole na ak Sëriñ Tuuba mi ñu yaakaar bari ngeen jëf kon ñu teelu kenn ku nekk fatiha fukki lixlaas ak benn mooy xul wa allahu ahad benn bu leen ñu teg ci jiital ko bismillahi rahmani rahim mottile ko salaatul ala nabi bu waay man baax na bismillah
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح آخر الحق والحق والهدي إلى صراط amin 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 barke sëñ Tuubaa suñu borom yàlla leen yërëm ñoom ñëpp tabbaleen aljana di jaay Seydi wu jot barke borom Tuubaa ñu tàmbalee waxtaan wi gannaaw bi ñaanale suñu aji dawlu ñu njëkk ña ak ñu mujj ne fàttewuñ kenn lañ fàttewul danañ ci ràññee ñaar rek muy sëñ Ñoot Saar ak soxna maam Xari Ñang xam ne tout tànk sëriñ bi la xam ne mi demee sam am nañu ma di sax bi teel ñu ko yëg wala démbali ko doo ko yëg waaw yàlla yàlla xara leen aljana bi jaay Seydi wu jot léegi nag ñu jëmlu ci waxtaan ni ñu ko daan defee dañuy commencé waxtaan wi jox ko sëñ Xaadim Sall Xaadim Ñang mu sëñ Cerno Ñang moom mu fàttali ñun ñëpp màggal gi li ko waral ak li ci war yëpp moo ko li ci wax moo xam na ko waaye ñu teelu ko déglu ko jox ko kàddu gi waaw sëñ Xaadim bismillah ak bii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général di murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lii mu sumb ci liggéeyal ko sëñ Touba te wutu ci dara lu ngërëmam maamam yàlla na ko yàlla may bu ñëwee fii ci biir Kër Ñang kii nga xam ne moo fi toogal sëñ Modou Fadiama muy sëñ Baara Ñang moom yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te may ko wér sëriñ Xaadim Ñang miit ñoo ngi koy nuyu ndax moo tooge fii jataay ñu koy xoole sëñ Touba waaye fii mu nekk wàllu sëñ Modou Xëre wàllu sëñ Modou Fadiama la fi toogee ba tax ñu topp ko ñoo ngi koy nuyu baax te di ko siyaare di nuyu soxna meen Mbàkke Fallilu di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko moom njaboot gi ci ginnaawam gépp di nuyu sëñ Fallu mii fi toog di doomam ak i rakkam yépp yàlla sàmm leen saahiran wa baatina suñ noppee ci loolu te bëgg a waxtaan wi sax xanaa dana xaw a jafe ci man ndax dañ maa jox kàddu te ki ma ko jox mat sëkk te ma manqué lool waaye nag ma def ci la ma man ndax waxtaan wi waxtaanu soññente rek la ndax kenn ku ne xam nga ne waxaat taxut a bari wax ndax bu doon looloo kaamil bi li ci yàlla waxaat ko bari na lool moo tax mu dem ba ci mujj mu naan wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin dee leen fàttalante ndax fàttalante day waral du ngeen fàttale passé woon dana waral it jaajju jëm ci suñ borom te li tax ñu am bis bii muy bis bu màgg ci ñun ba kenn ku ne ak réew mu ne ak lu mu sori sori donte du réewum julli sax ñu ngay yëngu bisub tey bi ngir sëñ Touba la ko may nag du ay caaxaan la ko may pasteef bu mat sëkk la jëm ci boromam ndax ba mu demee boromam xamal ne ko jaare ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko ne ko wooteel te bàyyi jàngale wooteel jëme ci yàlla ni ko ñëw la jiitu woon noonu ko defee ba mu ñëwee ba jël ba dugg ca biir woote boobee ba ñuy jébbalu di jébbalu ak ci juróom-ñaar ci la sunu maam ji sëñ Modou Fadiama ña ngi jébbaloo waaye taxut teew muy woote ba mu demee ba nga xam ne dugg am na ñeent fukki at la dugg fii Daaru Xuddoos ba mu fi duggee rasulullah ak ahlul badar fekk fi ndax groupe ahlul badar boobu dañuy ñaar benn bi ay nit lañ ànd ak rasulullah mooy ñenoon xeex benn bi ay malaayika lañ ba rasulullah xeexee ba xeex ba metti te suñ borom moo ko digal ndax du def lu digale suñ borom ca la jàmmaarloo suñ borom ne ko nag fayul ndax ñii liñ la teg metti na génnañ la ni sa dëkk tàggale la sa bokk xiifal nañ la maral nañ la te yaay sama yónent kon nag génnal mu génn dem Madinatul Munawwara dañuy gàttal rek pour bëgg a ñëw ca biir loolee ba mu gisee ñooñee moom Serigne Touba te fekk na woote na te moom boolem ku fi mës a ñëw boo amee tariixa rek ca nga yem
waaye moom daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gisee moom ak ahlul badar muy góori badar ya daa wax ne ñii ci daa bëgg a bokk. rasulullah ne ko lii kat faat na ndax tuur deret moo ko doon maye ndax xam ngeen ne fuurti fas yi seen fuurti fas ya muy wàllu yooyee muy góori badar ya mooy tolloog darajey benn wàll yu fii fuurti fas ya kon ñooñee ne woon ci kaw fas ya ñooy ñan buñ leen tuutal buñ leen jéem a tuutal ndax ful sëñ Tuubaa taggee rasulullaay tagg na leen fa sëñ Tuubaa fu mu tuddee rasulullaay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na leen ci bàyyiwu leen benn yoon mu ne ko ci ñi laa bëgg a bokk mu ne ko ñii nag faat na ndax tuur deret moo ko doon waral mu ne ko loo ma mën di teg bu ko roogee àttane daa ko def ca la ko boole nag ak nattu bii mu ko nattu mooy bisub gaaw ci yoor ñu génne ko tàggalee ko boppam ay bokkam ak ki mbokkam tàggalee kook bakkanam ba yëgatu dara wuteetu dara te du laaj foo ma jëme ak lu ma leen def mu topp ñooñee ñu jël ko yóbbu ko ca la demee ba génn ba mu génnee nag ba ñëw ba liggéey ba ñëw ci njaareem gi la wax ne day sant boromam woote ñëw leen sant le ma sama borom ndax boo liggéey lu mu may fay mu fayal leen ko kon kooku yaatu xol la ko bëgg a dimbale aw nitam la moom nag wootiwut ci ak murit dong daa woote ci mbooleem koo xam ne da nga bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam te di ko tuddoo boo ko toppee moom fa mu jëm dana la fa jëme ndax sëñ Fallu Mbàkke daan wax ne benn baata ñi mooy minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira képp ku topp sëñ Tuubaa nag ñaar yi la da nga koo topp ngir àdduna wala nga topp ko ngir àllaaxira boo ko toppee ngir àllaaxira dana defar sa àllaaxira ba mu jekk mu defar sa àdduna boo ko toppee ngir àdduna sa àdduna bii lay defar bàyyi la ca des te kenn ku ne xam na murit gi ñeente fi ne benn bu njëkk bi moo di da ngay doonu murit ginnaaw ba nga doon jullit doon taalib sëñ Tuubaa nangul ko di jaamu yàlla bu baax sa kem kattan te bu ci boole benn njistal xam ne yàlla boo ko gisee mi ngi lay gis boo ko gisul mi ngi lay gis nga boole ci nag di liggéeyal sëñ Tuubaa di joxe addiya nee na kooku moom ci lu leer naññ la ne duñ ko xisaab fii duñ ko xisaab fa mu jëm kenn ki daanee am murit la waaye moom du jaamu yàlla waaye liggéeyal sëñ bi nee na moom dañ ko lijjanti fii waaye duñ ko lijjanti fa mu jëm kenn ki ne man am murit la damay jaamu yàlla kenn ki ne man am murit la damay jaamu yàlla di liggéeyal sëñ bi kooku moom fii day leer ak fee kii ne moom damay jaamu yàlla te du ma liggéeyal sëñ bi nee na kooku moom jotewut ak moom dara ci boppam dong la nekk kenn man moom du ma jaamu yàlla du ma liggéeyal sëñ bi nee na moom ci fenwul leer nañ ñi la nekk moom it jotewut ak dara sëñ bi kon nag ñun nañ leen gën a góorgóorlu jàpp ci sëriñ Tuubaa jàpp gu wér a wér ndax ñun ñii tuuti nañ ci taalibe sëñ Tuubaa ndax la ko waral mooy su ñëwee sëñ Modou Fadiama Ñang mii Sayer Soxna Buso mooy baayam Sayer Soxna Buso moo jur Soxna Fadiama Mbàkke mu jur sëñ Modou Fadiama Ñang Ahmadu Soxna Buso moo jur ma sa waala Mbàkke mi yaay maam Jaara Buso kon boo xoolee sëñ Modou Fadiama nijaay la sëñ Tuubaa ci wet gee boo demee ci wetu baayam mag la sëñ Tuubaa waaye teewul daa jaayoon léppam tàggoo ko bokkam di liggéey sëñ Tuubaa te boo xoolee na alxuraan am xam-xam bokk ci jëysun ba waaye teewul la ko sëñ bi noonu tërbiya mooy di ko sàkkeloo ak di ko rolloo ak te lam ko rolloo mooy ay njaq ak di ko goral ay bant ak mat ca loola la jaaree ba sëñ bi wàcce ko ne ko nag ma féete sama bopp Tuubaa ca la waxee sëñ Mbàkke Buso nag ma féete samay tànk wax sëñ Fallu Mbàkke naka yaag sëñ Moodu Moustapha kenn ku ne na nga sanc kenn ku ne na nga sanc fu jege ca dëkk ba ngeen di jullee sama jumaa ja Mbàkke Buso nga di ko jiite ca loolu la waral sëñ Moodu Fadiama ñëw fii bi mu ñëw fii nag dafa njëkkee tawféex ci ginnaaw Sonatel ba mu fanaanee ba am fay fan yokk ab jarbaatam mu ñu wax sëñ Mor Sekk tàq ba mu fa jógee doxaat ab diir ñëw fii guy siyaare nekkoon gi ci mbal ba mu ñëwee guy siyaare fanaan fa xëy na fii mbërum yàlla bu ñëwee ku fi nekk da ngay xat mu daal di fay jógee ñëw fii ci raay bi ne fii de ku fi toog yoon wi dana dagg sa penc mi te bëgguma lu dagg sama penc mi ndax ñu gis naa jaan ju mag mu jaar fi mooy fii saxaar gi ne
fa la jógee foofu ñëw fii ci ginnaaw pénc bi toog foofu diir ba bënn na fa teen jógee waat fa ñëw fii nag ci mbedd mii ak kër sëñ bi ci kër ga la bokkoon daan ne kat fii laay toog di fi jaamu yàlla ba ngeen mujj maa gis ngeen def ma fii ma di leen dimbale ñàkk waxut wax ak yéen téewul ma man leen a dimbale kon nag bu ñu suru booba maye loole ñu xam ne tawféex la ju mag a mag a mag a mag ñu góorgóorlu bu baax ci ak taalibe bi tey joxe addiya tey lijjante sëñ bi te bañ a doon taalibe takkoo at ba at sëñ bi gis la te du la dégg du xam ci yow dara loolu rafetul sëñ bi nag nee na yéen ñëpp mi ngi leen di sant li leen digal li ñu yàlla digal li leen tere li ñu tere bis bii nag sëñ Tuubaa ko njëkk a defal boppam ba mu noppee jox ko sëñ Modou Moustapha mu di ko def kenn ku ne mu di ko def dégg ngeen sëñ Fallou Mbacke mu ne bëgg ñëpp fekk sëriñ Tuubaa te jariñu ci moo waral mu woote ko fii ci dëkk bi di fukk ak juróom-ñett ci weeru safar ndax moom la génn liggéey borom moom dong nag moo mas a génn di sant yàlla ci bis bi nga xam ne bis bi gënoon fitnaale kenn ku ne bis ba la yàlla génnee ci fitna moo ngoy sant waaye sëñ Tuubaa dong mooy kiy sant bis bi nga xam ne bis boobee la ko suñu borom sant gërëm ko te bis boobee kat doon xaar ay tiis ak i nattu yu méttee métti waaye teewut ba mu toogee di xaar nattu yi ba ne tey jii de sama nattu yi war a ñëw ca lañ ko waxee ne kat ñun yàlla gërëm ko kenn ko nag xam ngeen ne sant yaatu naa yaatu ba àgg ca bis penc ndax buñ demee àllaaxira julli amatu fa woor amatu fa waaye sant yàlla am na fa alhamdulilah li saddaqanaa moom kenn ku ne xam nga ko ba ca laay jeex mooy sant yàlla kenn ku ne da nga ci jaar kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax te gën a takku te xam ne yàlla amutub xol te lu waaye def mi ngi lay gis te ñun ñëpp nag buñ boole suñu xol ba def ko benn moom suñu borom danañu dimbalee boppam jël suñu xol def ko muy ab xolam mu luñ bëgg mu defal ñu ko kon nañ leen góorgóorlu bu baax sëñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm yéen mbooloo mépp kenn ku ne lay sa pas-pas xam na ko fam toll ak lam nekk moom la ñu yéene moom suñu Xaadim mii moo tax mu dañu ko digal waaw moo tax mu dañu ko digal bis bi nag dañuy tënk rek di siyaare sëñ Fallou Niang bu baax bi nga xam ne mooy suñu màggalu Kazu Rajab bu jot muy màggalal maamam tëraloon sëñ Fallou bi ngeen waxtaan maa ngi koy siyaare bu baax ba soo ko di ñaan suñu borom guddal borom bàyyi laa rakkam rek maa ngi koy siyaare maa ngi siyaare soxna Mbène moom sëñ Fallou borom di ñaan yàlla guddal sax bu defee ñu tënk ndax sëñ Tuubaa moom kenn moo koy ñaan ndax lu fi dégg waxtaan kat bu ne wax nañ li wax ci sëñ borom ñaan da ngay wax ne daa am borom ñaan xasida yi ñu bëri bëri boo fi dégg jàngkat ne jàng nañ ne sëñ Tuubaa bi la doon jeex da ngay jàng ba li nga mokkal jeex rek bis bi nag bis bu màgg la bis bu tedd la nee naa nit dana def vidéo di jël ay contre di ko jëmee ci sëñ bi te xamoo ni yow foofee nga taxaw jàmm ja nga am bay tala wax loolu sëñ Tuubaa la ko may fa taxta baaba shukri fi shahri safar sëriñ bi ne suñ borom ubbi na bunti jadd yi ci weeru safar weer wii la sëriñ Tuubaa waxoon salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar weer wi moo tax ñu am jàmm sëñ Tuubaa demam gi mu dem ci géej gi moo tax nu texe sëñ Musaa Ka moo ko wax dogog ko nag demam gi wolof nasaraanu nekkoon billaahi ñëpp dem niiraan bis bi ñuy màggal ñëpp waroon di ko màggal nii ko waa adduna di yégee noonu la ko waa àjjana di yégee sëriñ bi ne na fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu jotee waa àjjana dana yokkoo ki xéewal ba ñu yëg ni tey la bis bi mu liggéey li woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wan gannaaw ab dëkkam wan gannaaw ak njabootam tubaab bi nga xam ne ku mas a yóbbu dellu si woo tubaab bi képp ku mas a yóbbu rombale la say mbokk ku dul sëñ Tuubaa sa bàmmeel sori na say mbokk sëñ Tuubaa dong moo dem dellu si te ba muy dem ne yàlla musal na ma ci jinne musal ma ci saytaane xamitu man yaasimu nii min a darar min kulli saytaane wa jinnin wa basar wan gannaaw ab dëkkam wan gannaaw ak njabootam jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp sëñ Modou Moussa jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp sëñ Fall leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi seen bàyyi Cerno yéeg ci façon wi tudd awnullaahi mbalaanum sooy la ñu ko muuree diggalee daa wex tàll mu ne xusuuri xallat
wal ahlu anni tafarruxat li madhi alladi anxul madiqu xalfiru samay kër gent nañ sama njaboot sori ma lan moo waral loolu lëggéel yonente bi alayhi salatu wasalaam dajak nasaraan bi ca jeewal iblis da koo song ca jeewal tubaab bi song ko iblis bi mu gisee sëñ Tuubaa dañu ku fi ma sa ñëw damay yónnee waaye benn champion bi l'islam dese maa koy songal sama bopp sëñ Tuubaa ni ko doxale naa yàlla sama digganteeg yow iblis di anière ba dugg ci tànki sëñ Tuubaa ni dett daanu sëñ Tuubaa ni nuut ci doxam iblis yuuxu ba ca kaw sëñ Tuubaa iblis ni ko teggal say tànk ñu tàggoo tànk yi moom sa dugg yaa ca gën a dër li iblis teer na song sëriñub sëñ Modou Fadiama ñang maami Alaaji Xaadim ñang ci jeewal waaye sëñ Tuubaa teel na koo éliminé ci jeewal ay yasamindillahu inda jeewali iblis a isna day tuxoo bi yaa wali naa jey tuxoo bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblis a anda jeewali billahi faraxtu nasara jeewali wa xayrim xat-xat bi laata naawali fanaan jeewal jaar kokki ñëw Luga ñëw Ndar def fa weer juróom-ñetti fan ñëw Ndakaaru dañ koy tënk rek sëñ Tuubaa keroog bi muy jugee Ndar di ñëw Ndakaaru daa woor tubaab yeeg seen saay-saay gi waga wuñ dugaloon sëñ Tuubaa duñ ci dugal sax ay nit ay fas lañ ci dugal ñu tabbal ko ci mu ànd ak jom ji taxaw Ndar ba Ndakaaru aniiru rek li wut deltuwut gannaaw bu gestu ndeyjooram li ko wër lépp day tubaab gestu càmmoñam li ko wër lépp day tubaab mu ne fu ngeen ma yóbbu lu ngeen ma teg lu mu metti metti du tee mukk may jërëjëfal yàlla li rabbin karimin waasixin xayra maabudi shukuri la daa déeri wa fil baxri wal biidi wàcc Dakar waxtu timis ay minutes yu néew bokk yi ku tax ñu am jàmm sëñ Tuubaa ku ci wooroon ñun ñi ba ngoon sax basa ngay lal teg sa yu sedd fa séene ndogu Ahmadu mi tax nga am jàmm woor na ba ngoon bëgg fu mu noppaloo ñu dugal ko ci néeg bu def ay rabb ak ay xott bi xalaat ne ak a neexoon ba am néeg bu ma noppaloo ngir dog sama koor ñu yóbbu ko ci néeg boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga nit bëgg ñu nettal ci moom ay jaloole ëllëg doo ko ci dugal néeg bu tàng néeg bu xat néeg bu tar keroog bañ ko cee tàbbal summi dàll yee moo ànd ak jàmbaar ji rek bu ko gis soon day jot li ko wër lépp day tubaab gestu càmmo ñoom li ko wër lépp day tubaab waaye yeddi li ma wax leen karimin naafi'in zamadin keroog bi ko tubaab bi dugal ci néeg bi au lieu que ñu bàyyi mu duggee jëmmam doon ko bëmax ci ràbb ya xotti bi teli tànk nday jot ba mu jiital ci ràbb la ko teg mu bës mu jàll ba sar mu teg bu càmmooñ gi jàmbaar dëgg sëñ Tuubaa bu sëggee mbaggee ay ràbb di ci jam fi mu teg ay tànkam di ay ràbb ki xotti bi teel inna laa ama zabirina yàlla fay ko jumaa ju mag ji ca Ndakaaru foo toll li seen soreetu muy masalikul jinaan tanzilu man min ni lahul askaaru ma allazi waqaka fi Ndakaaru kookee nag mooy sëriñub kii may bëgg a daaneele muy sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang jàmbaar ja taalibeb sëriñ Tuubaa ba sëñ Moodu Fadiama Ñang mi nga xamante ni si waykat ba nee na ko yow bu du woon ak sëñ Tuubaa kenn du la gën ci maam maaram sëñ Moodu Fadiama Ñang sëñ Moodu Xëri Ñang alaaji Xaadim Ñang alaaji Xaadim Ñang soxna ami Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te soxna ami Cheikh ku ne xam na taxawaayam pas-pasam moog sëñ Fallu dama bokk baay waaye sëriñ Fallu di magam tuddee ko doom soxna ami Cheikh mi moom la ko tuddee moom Cheikh Mamadou Fadal sëñ Moodu Fadiama Ñang li yoon wi di yaatu moom dong la sëriñ Tuubaa mas a wax ne ko kaay jébbalu maami alaaji Xaadim Ñang mi la sëñ Tuubaa mas a wax ne ko kaay jébbalu mu ne ko mën nu may jébbalu ndax booy diyaaleeg suñu borom maa ngi koy dégg sëñ Moodu Fadiama Ñang am na maqaamam darajab di dégg diyaaleeb yàlla waaye dem na ba fexe ba it suñu borom boole ko ci it mu fekkee jataay ba sëñ Tuubaa ne ko digg diyaale baax na dégg ndee waaye fekk ndee ko gën mu jaayante jox boppam sëñ Tuubaa mooy imaam yi mooy sëñ Moodu Fadiama Ñang imaamu jullit yëpp nixmal imaamul muslimina maan Ahmadou Fadiama mooy ki nga xam ne ca Sayar soxna bu soog Ahmadou soxna bu so ñoo bokk lépp Ahmadou soxna bu so moo jur soxna Assawaala mi jur soxna Jaara mi jur Xaadimu Rasuul Ahmadou soxna bu so moo jur soxna Absa Mbàkke Lawbe mi jur soxna Faati Isa Jóob mi jur borom Daarul Muxti waaye Sayar soxna bu so moo jur Fadiama Mbàkke lañ joxoon tafsir Baara Xujja Ñang mu am ci sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang borom baatin ba sëñ Ahmadou Fadiama Ñang borom wilaaya ga ki nga xamante ni si tey jii boo nee Saalum xel yëpp dem ci sëñ Moodu Fadiama Ñang moo ni ko Saalum googee ruu ko fa dekkee yow laa koy laaj yow Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang sëñ Ahmadou Fadiama Ñang moomee moo taawloo sëriñ Mor Anta sëñ Mor Anta moo di taawam sëñ Mor Anta la taawloo teg ci sëriñ Moodu Xëri Ñang sëriñ Moodu Xëri Ñang ni mag ñëpp def ba am ngërëmal sëñ Touba la def ba sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba gërëm ko bokkoon ci ñi doon liggéey ci daara kaamil yi ci njaareem sëñ Moodu Xëri Ñang sëriñ Touba nee na ko borom alquran dëkkoo naag yow ba àjjana yaa képp ko yaakaar kon képp ko yaakaar sëriñ Moodu Xëri Ñang ko yaakaar alaaji Xaadim Ñang bokk nga ci yaakaar sëñ Moodu Xëri Ñang tabbi nga ca waxi sëñ Moodu Xëri Ñang ja sëñ Tuubaa ne ko borom alxuraan dëkkoo naag yow ba àjjana yaa képp koo yaakaar sëriñ Moodu Xëri Ñang moomee liggéeyal sëriñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm ko sëñ Moodu Fadiama Ñang ko jur borom penc nii moo waxoon sëriñ Mor Sall ñàkk a wax ak yéen du tee ma mën leen a dimbali sëriñ Mor Sarr murid saadix ba sëriñ Mor Sarr mi nga xam ne léppam sëñ Ahmadou Fadiama Ñang la sëñ Mor Sarr moo ne wax sëñ Moodu Fadiama ne ko su ma fi bàyyi koo na ngeen ma denc ci penc nii ngeen noppi maa gis duuti ngeen noppi bañ a wax ak man du tee ma mën leen a dimbali sëriñ Moodu Fadiama Ñang mi nga xamante ni si sëñ Tuubaa moo ne ko woon wàcce naa la ci lépp ba mu des nga may ñaanal sëñ Tuubaa jagle ak may yi ko suñ borom may moog sëñ Moodu Fadiama Ñang ay doomi nijaay ak doomi bàjjen la Cheikh Ahmadou Bamba wax sëñ Moodu Fadiama Ñang ni ko wàcce naa la ci lépp ba mu des nga may ñaanal sëñ Ahmadou Fadiama Ñang moomee nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ak liggéeyam Sayar soxna bu saa jur Fadiama Mbàkke moom lañ joxoon tafsir Baara Xujja Ñang mu am ci sëñ Ahmadou Fadiama Ñang moo caawloo sëriñ Mor Anta waaye teg ci sëriñ Moodu Xëri Ñang waaye sëñ
fañ dëkk aw Balla Ñang ma nga xam ne toogut waaye ak Baye Serigne Ñang waaye ku baax kii di Alaaji Xaadim Ñang mu baax mii nga xamante ni si soxna Ami Seex a ko jur moom Alaaji Xaadim yow da ngaa bokk kër Ñang waaye da ngay sunu sëriñ buñ delloo ci sëñ Touba ji da ngay sëriñ suñu sëriñ ndax kenn moo dox sa digganteeg sëñ Touba mooy soxna Ami Seex mu baax ma soxna Ami Seex mi nga xamante ne si soxna may soxlaa rek la magoon ci njabootu Seexul Xaadim gi ab sëriñ a ngi nii Alaaji Xaadim Ñang ku tedd a ngi nii Alaaji Xaadim Ñang ku baax a ngi nii Alaaji Xaadim Ñang ab sang a ngi nii Alxaaji Xaadim Ñang la sëñ Touba waxoon sëriñ Muudu Xëri Ñang wax ko ni ko borom alxuraan dëkkoo naa yow ba àjjana yaa képp koo yaakaar ku yaakaar Alaaji Xaadim Ñang tabbi nga ci biir loolee ndax moom kat day doomi sëñ Muudu Xëri Ñang te ku ko liggéeyal am ngërëmal sëñ Muudu Xëri Ñang te ko am ngërëmal sëñ Muudu Xëri Ñang sëñ Muudu Faadima Ñang gërëm la te ko am ngërëmal sëñ Muudu Faadima Ñang am ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sang ngi nii ku baax ku tedd ngi nii waaye ana ñu bëgg Alaaji Xaadim Ñang moom sëñ Muudu Xëri Ñang ku baax a ngi nii Alaaji Xaadim Ñang ab sang ngi nii Alaaji Xaadim Ñang murid saadiq ngi Alaaji Xaadim Ñang mooy ki nga xam ni ku ko liggéeyal am jagle ku ko liggéeyal am tawfeex ku baax ku tedd ku yiiw sëñ Muudu Faadima yaay mooy sa maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy sa maam sëñ Alaaji Xaadim Ñang soxna Ami Seex Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Alaaji Xaadim Ñang sëñ Muudu Xëri Ñang Cheikh Ahmadou Faadima Ñang te ndexmal imaam muslimaan Ahmadou Faadima man ka sam sa xadd saara la sëñ Touba waxoon sëñ Ahmadou Faadima Ñang ak sëñ Mbàkke Buso ñu ñëw dëkkal ko fii ci Touba sëñ Ahmadou Faadima Ñang féete ko ci boppam sëñ Mbàkke Buso féete ko ci ay tànkam kon loolee la jëf tey ji lii may daanelee nag mooy yoon wi dañoo yàgg taxaw wax ni du dem yoonu murit 1853 sëñ Touba ci la feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1882 sëñ Mor Anta Sali génn àdduna noonu taxaw ni yoon wi du dem 1883 sëñ Touba sos yoonu murit noonu taxaw ni yoon wi du dem 1895 sëñ Touba dem ci géej gi noonu taxaw ni yoon wi du dem 1891 sëñ Baara feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1888 Alaaji Fallu Mbàkke Baye Mayang benn feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1902 sëñ Touba jóge ci géej gi noonu taxaw ni yoon wi du dem 1903 ñu yóbbu ko gànnaar noonu taxaw ni yoon wi du dem 1904 soxna Asu Gaawaan mu sëñ Touba feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1907 ñu jëlee ko gànnaar yóbbu ko ci yéen Jolof noonu taxaw ni yoon wi du dem 1912 ñu jëlee ko ci yéen Jolof indi ko Njaaréem noonu taxaw ni yoon wi du dem 1914 ñaar fukki fan ak ñett ci Korite Cheikh Abdoul Ahad feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1914 ñetti fan ci Tamxarit Cheikh Abdou Khadir feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1915 fukki fan ak ñeent ci diggu Tabaski Serigne Saliou feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem borom jàppandal ak njurul ak ngéejaan ak ndookaa ki nga xam ne Serigne Saliou moo xettali comme jamonoon teel sëñ Saliou mi nga xam ne nee na rus na maa jamonoon te kenn muy faatu di dem sawara 1918 sëñ Abdou Samatum sëñ Touba feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1917 juróomi fan ci weeru koor Serigne Souhaïbou bu feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1923 soxna Ami Seex mu baax ma waajur Alaaji Xaadim Ñang feeñ jamono noonu taxaw ni yoon wi du dem 1921 soxna Ami Seex Alaaji Xaadim Ñang soxna Ami Seex moom Cheikhul Xaddim Cheikh Ahmadou Bamba Mam Mor Anta Sali Mam Balla Aysa yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne woon bu ñu lim ay maamam ba àgg ci àddunaam doy naa yem Alaaji Fallu Mbàkke Baye Mayang benn mi nga xam ne ku ne am na sëriñ waaye ku jaaxle woo sëñ Fallu nee na mu ni ma kun ma tuddee ma wutal ko mbootu waaye kun ma tuddee danaa ko booleeg ndeyam ak baayam tàbbal ko àjjana sëñ Fallu ku ko tuddee doom yow miñ ko tuddee ak sa ndey ak sa baay ñëpp sëñ Fallu tàbbal na leen àjjana moo ne woon bu ñu lim samay maam ba àgg ci maam Maaram doy naa yem nga ni sëñ Fallu sëñ Touba Mam Mor Anta Sali Mam Balla Aysa Mam Maaram waaye ñu dem ba ci 1921 Cheikh Mourtala feeñ jamono noonu taxaw ne yoon wi dem 1927 Cheikhul Khadim bàyyi ko fi noonu taxaw ne yoon wi dem 1927 sëñ Modou Moustapha toog noonu taxaw ne yoon wi dem 1968 sëñ Fallu bàyyi ko fi noonu taxaw ne yoon wi dem 1989 Cheikh Abdoulaye bàyyi ko fi noonu taxaw ne yoon wi dem 1990 Cheikh Abdou Khadir bàyyi ko fi noonu taxaw ne yoon wi dem le 28 décembre 2007 sëñ Saliou bàyyi ko fi noonu taxaw ne yoon wi dem sëñ Sidi sëñ Alaaji Baara di sët bi njëkk wutu maamam Cheikhul Khadim noonu taxaw ne yoon wi dem Cheikh Sidi Makhtar juróom-ñaareelu doom sëñ Baara juróom-ñaareelu xalifa juróom-ñaareelu sooroor noonu taxaw ne yoon wi dem Cheikh Muntaxa ne ku dem ma dem ku demul ma dem yàlla nañ ko yàgg fekke ay at yu bëree bëri te nu fekke ko di ñaanal sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziare bu baax a baax sama baay noo ngi wàcce kaddu gi waaye nag maa ngi ñaan nag ku fi teew addee sëñ Modou Fadima ña ngi lay laaj ku tegoog man loxo bu déwénee yàlla nga ko defaat bis bi bu ma jógee fi damaa war a dem sama kër sëriñ waaye yàlla dogal Alaaji Xaadim mii sama xameek sëñ Fallou moo tax mu jox ma ndigal addiye ji may laaj nag dafa am sama mbokkum taalibe bi moo xam ni yàlla dafa dogal yaram wa xaw a sutante ñu am ay ordonnance luñ koy war a taxaw lu la man sama bopp laa koy laajal
fa ma demoon it laajal naa ko fa 30 000 jox ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa rek loolu dong lañ ci jublu noo ngi jéggalu bu baax a baax maa ngi ñaan na kenn ku ne ku ko joxe rek danañ ko joxe ka nga dendal jàppal ci sa loxo ndeyjooru morom mu xool la nga xool ko mu muñ la nga muñ ko nga ne ko baal ma àq bisub tey jii du bisub stress bisub mbégte la ñu baalante àq fekke waat déwén na ñëpp wax ne sëñ Xaadim Ñaŋ yàlla na fi yàgg téyër jërëjëf Amar mbir mi neex na lool xam naa ne moom ñu wax def ñu bi daa ala daaw mi moom xam naa ne xumb na neex na waaw delloo nga ñu cosaan ñu xamuloon danañ xam ñu xamoon fàtte nga fàttali leen jërëjëf Amar sëñ Gueye waaw alhamdulilah kon nag ñi waxtaan wi neex na lool jërëjëf yàlla nga gudd fan lool Amar yàgg fi ñu yàgg fee daje suñu kanam sang bu tedd bii ñun ñëpp ñu yàgg fee daje kon nag bala ñuy continuer ci daayira yi ñu jox suñu mbokkum taalibe suñu kilifa ci boor di patron ci administration bi muy commissaire Alaaji Gueye xam ne sëñ taalibe sëñ bi la bu ñëwee toog biir mbooloo mi doo ko xàmmee waaye alhamdulilah ku ñuy ndamoo la ku ñuy tiitaroo la ku ñuy faaroo la li wolof la faaroo dañ lay faaroo Gueye waaw yàlla may la avancement nga yokku ba intérieur léegi ba gën a kawe nga occupé ko kon ñu jox la kàddu gi El Hadji Gueye commissaire mu ngi Dakar. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bu baax sëñ Xaadim sunu yaakaar tey ak ëllëg ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di dugal ci nuyoo bi soxna Mbène di nuyu tamit sunuy sëriñ ñi nga xam ne di nuyu sunuy sëriñ ñoom sëñ Fallou yaakaar naa buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ Fallou rek teg nañ ko ci nuyu nañ njaboot gi yëpp ndigal nag moom jëfe nañ naan murit ndigal kàddu yu di lu ñu sàkku xaj na sëñ bi moo ko sàkku si ñun kon nag mënuñ def lu dul jëfe ndigal rek duñ fi wax it loo xam ne ñi nga xamante ni jiitu nañu ci kàddu gi waxuñu ko fi ndax ku nekk xaj na am na loola yàlla cërale te liñ fi wax yaakaar naa ne ku liggéeyal maamam sëñ Modou Fadiama Niang la ku liggéeyal waajuram sëñ Modou Khary donc bu ñu yàlla dimbalee may ñu tawféex ñu doon ay taalibe sëriñ Xaadim Niang nañu gën a fonkaat sëriñ bi te gën a fonkaat suñu bopp ndax fonk suñu bopp kat moom mooy saguk sëriñ bi mooy ndamuk sëriñ bi tey jii buñ demee ba ay taalibe sëriñ bi ñu leen di lim ci ay kilifa loolu ak cant la kon nag ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu nekk ci position boobu nañu xam ne ñoom ñoo war a mën a jàpp ci daara ji pour daara ji mën a jëm kanam donc kàddu soññe dong lay doon tuuti nañ lool ci wax ci histoire sëñ bi wala yeneen histoire yi waaye nag sunu droit mooy ñu soññ ñi nga xamante ni ñoom lañ bokk ak sëriñ bi ñu gën a xam ki ñu yor te xam ne yoon wi moom jëf kese la jëf it li ci topp mooy lan jël kon nag ñëpp ñu ngi leen di woo ci jëf jël googu di ñaanal sëriñ bi yàlla na ko suñ borom defal wér njaboot gi yàlla na leen suñu borom barkel sëñ bi tamit ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu ci aajo yi ak jàngoro yi bu ñu fi jógee te loolu sax dafay am ndax at muñ fi jógee bu balaa ñoo ñëwaat dañuy yokk loolu moom jàngat boobu man damay toog di wax ak samay yenn xarit may leen màggalu Tuubaa man musuma cee tiit màggal gi jub si nga naan màggal gaa ngi ñëw jëndaguñu lii kër ga nii kër ga lee Sëriñ Tuubaa xam na ne musuma cee tiit te màggal gu ñëw dàq ga weesu
loolu nag pas-pas rek moo koy wan te pas-pas bi mooy lan jàpp ne ñun joxuñu suñu bopp jëf gi sëriñ bee tax ñuy jëf waaye nag ñun ñooy jëriñu li ci am solo rek mooy fas-fas bi boo amee fas-fas bi te li ngay jëf te yàlla rek tax lépp li nga yéene pour indi ko fii boo ñëw di nga ko indi di nga ci am sax lu kawe sax njort donc maa ngi wàccee foofu kàddu yi sëñ bi ci sa ndigal yàlla dafa dogal mënuñoo wax ci mbooloo waaye li ñu bëgg a wax bari na waaye li ci am solo rek mooy soñño googu te di ñaanal sëñ bi bu baax a baax mu yàgg fi lool te wér ndax yàggam fi mooy suñu njëriñ di gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Guèye waxtaan bi neex na am na fasaana léegi ñun taalibe yëpp soññ nga ñu ñu xam li ñu war ñun taalibe mooy jëf jël ñàkk a jëriñu loolu moom nga ñuy fàttali jërëjëf Guèye te boo ñu ko waxee dañu ko gëm les hiérarchie bi fi nga toll ci patron yi nga bokk te boo toogee taalibe ñu lay teg duñ la xamee ak man mi taalibe te yarul dara jërëjëf Guèye kon nag xale yi ngeen xam ko te góorgóorlu waaw ñu xam ko te góorgóorlu bu baax xam ne ñun kat li ñu am dafa jafe sëñ Tuubaa moo ñuy yettil sëñ Tuubaa moo ñuy toggal loolu su ma ko waxee xanaa wala fi war nga xale yi déglu ko ñoo ko war a xam waaye sëñ Tuubaa moo ñuy kiyel sëñ Tuubaa moo yetti de muy sëñ fii ku ne ca wàññ ma soxna Mbenn doomi sëñ Fallu bu lu mu teel da nga ko fa fekk lu mu guddi da nga ko fa fekk fekk gan ñi lekkuñ ba seen xol sedd xolam du sedd dafa takaayu ne ci waañ wi te am nañu ko fa mën a taxawal waaye dafa takaayu ne ci waañ wi kon nag nañ sant yàlla bu baax xam ne yoon wi aw en tout cas bu ñu defee gën ñun dañu war ñun wurus lañu yàlla may wurus ngalam nañ am nañ ko téye bu baax waaw nañ ko téye bu baax gën ci saw waaw kon léegi kaddu gi waaw ana sëñ Maram Sall ndax mu ngi fi waaw dañoo bëgg a dem ci daayira yi waaye dañoo bëgg itam ngeen may ñu tuuti rek bu sëñ Maram nga préparé ñu jox sëñ Ismaïla Sarr fii xam ne xale yi enfin suñ doom yi suñ sëriñ yi suñ sang yi dañoo def benn mbootaay tuddee ko sopp sëriñ Xaadim Ñang sopp sëriñ Xaadim lañ ko tuddee sëñ Fallu moo ko def ak ay rakam mag ñu bëri bokk nañ ci man mii di wax yow sa ci laa bokk ci taalibe ci laa bokk waaw ak ñeneen ñu ma mag waaw ñu ngi ci waaw kon nag ñu jox sëñ Maram ñu jox la waaw ñu jox la kon nag Ismaïla sooy préparé sëñ Maram kàddu gàngo moom ci turu Touba lay war te daayira Touba yi Touba Kër Ñang waaw asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi fi daje maa ngi nuyu ki fi toogal sëñ Touba boo ci jógee ma toogal ma nuyu ki fi toogal sëñ Modou Fadiama Niang teg ci Alaaji Xaadim mii di sunu sëriñ lii wax nag waxaat dong la yaa baax mun si weesu yaa baax sëñ Alaaji Xaadim mii koo xamul doo ko topp waaye nañ ko gën a jàpp bu baax ndax li nga xam ne lii ay jafe na ci jamono ji moom la nekke moom doo dugg ci wata mbaa saret ñuy wax ci moom dara nga rus suñ ko tuddee nga siggi te loolu day am de li may ciy wax nag mooy ab sëriñ ñett yii dugul gëj ab sëriñ tool soxna bu fa gëj boo mënta sa toog ak moom it suñu yàlla dimbale leen ci waxukaay yoo xam ne yii umpante mën naa bañ a am sëriñ it boo toppee ci moom del déglu ndigalam tey wattoo def lu mu lay tere moom mi toog nag xoolut ko am xoolut ko ñàkk ñëpp boole leen ci géej la ñun ñëpp dañ ci sànqali li may ñaaxe nun suñu bokk taalibe bi ñun ñëpp fi daje ñett yi nañ koy sàmm bam fi nekk at même fi nekk ñett rek la paalu soxla si kenn lu dimbali kenn ci wërsëgam dimbali kenn ci dooleem te loolu lépp day am kon nag lan góorgóorlu ndax moom mii toog du sos kenn lu ni kenn joxel len lu kenn len lu waay def ci moom yaa ko def ci moom xeebalul kenn len bu ñuy jébbalu ñun ñëpp
doone sëñ bi àllaaxira yi neen adduna ak àllaaxira nga koy wax adduna ji nag wan nañu ci lu ñu mën a jàpp am nañ ci moom yaakaar àllaaxira ndax xeebul soxla kenn xeebul woppul kenn ñaar yi nag koo xam képp koo xam ne kii yaa ngi dox ku xeeb sa soxla mbaa sa wéradi léegi nga noonu ak moom nan toolu bi nan góorgóorlu takkuwaat li yor xam nañ ko waaye nañ ko gën a xam di dimbale ci suñu wërsëg dimbale suñu xel dimbale suñu doole te yooyu moom yooyu rek fi nekk ci àdduna yaa baax nag mënut a weesu yaa baax ndax li ñu jox moom li ñu yàlla jox danga ko xam bu baax ndax maamam de la ko sëñ Tuubaa waxan bari na ñu ko waxut ña fa taxe nag bari na kenn ku ne am nga fa la nga war a am waaye moo ko ne jàkk ni ko yow sa Ahmadou Fadiama day dara mën naa yàqoo fi man ñëw fi yow defar waaye yow lu yàqoo fi man bu ñëwee fi su man du mën a defar kooku xam ngay maqaaman loolu lépp yàlla joxoon na ko duggalu na ko xalba it mu ne ko boo ñëwee mel ne jant boo ñëwee mel ne jant ñëpp xam na sëñ Tuubaa xam ngay du jom kon cër la nan góorgóorloo takkuwaat donc mën na sama wax dudul mën a gudd ndax sëñ Ceerno Juuf am na ma koy siyaare jee boo ma demee New York ma wax ko kàddu rek dana ma jàkk ni ma yow mii di ko ma jaaxal nga ma ne ko ah sëñ bi baal naa ko mu ne ma déedéet ndax ñu fi bari ñu fi daje dafa bari kenn ku ne kebet lu dul jeex yow nag ñetti kàddu ko tënk mooy lii rek yaa baax yi buñ si weesu yaa baax fi mu sëtoo waarkàlla ba fii ñaari sëtëm yi fi mu bokk ku ne kenn xam na lañ fa doon saa yoo génnee ni kër ñang laa jóge ñu xam waa kër ñang daañ la jox cër kon nag loolu doy na sëkk jërëjëf sëñ Maram waxtaan wi neex na lool delloo nga ñu suñu bopp de yokk nga itam yoon wi waaw ñu jox kàddu gi sëñ Ibra Faye ñu commencé ci taayir waaye waa Dakar yi mu wax ci turu waa Dakar ak ñi ko wër moom sëñ Ibra Faye ولا تأخرت منك عليك بصراط مستقيم ينصرك الله نصرا عزيزا نصر من الله قريب ويسر وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من السلام من الله طول لنا عمرنا صاحبنا امين امين امورنا محمد صلى الله عليه وسلم امين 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 jërëjëf waaw ñu continuer waxtaan wi gannaaw bi ne amin ci ñaanu sang bi di fekkee si ko ziar si sëriñ bi yal na yàlla nangu ñaan bi jey seedi wu jot parce que borom Touba ñu jox kàddu gi Ibrahima Faye lu dem ci fanweeri at liggéey ci liggéey bu rafet ba at mu ne mu di ma ko soññ bëgg ma koo jox may gàntu ba sëñ bi ne ma sëñ Mursa daw na ba jeex kon aw ko ma aw ko sama waxtaan moom dëgg dama koy tàmbalee ci fàttaliku ko ndax fu mu nu féete woon ak njàmbaar gu mu amoon ak lu mu def loo xam ne ñun ñëpp war na noo roy ci moom mu di ab soññee tey jii carnet daayira bii ma yor moo jiitu ci bopp bi nattub daawam ba ren joxe na ko keroog ba nu jébbalee sunu daayira ci màggal gi nu weesu la tàmbalee daaw ba ren natt na ko fiim ne yàlla def na dama nga ci aljana waaye natt na moo nekk ci bopp carnet bi kon loolu mu def pëstéef la ci li ma ciy seede tuuti ci pëstéefam ba tax damaa bëgg nag nun taalibe nu roy ci loolu rek ci ñi ma ko sañ a wax ba daaw di nu agsee fii ci màggal sëñ bi daf ma ne Ibrahima ma ne ko mu ne ma nan dem ci sëñ Mbër Sarr ndax bu nu demut mu ñëw ma daal di jóg maag sëñ bi bàyyi fi gan ñëpp nu dem këram sëñ bi nuyu ko waxtaan ak moom defal ko ñaanal ko xamal ko ne ko nag am nga ngànt bu bés ba jarul ngay ñëw ci waxtaan wi ba àggee ci war a waxtaan am ku sëñ bi yónni woon di ko woolu kooka juum dem na sëñ Mbër Sarr wuyul sëñ bi boobu wéra dina mage na waaye daf na bërit jóg tekk kaala gi ñu lëng ko mu ñëw sëñ bi daa toog ba yàgg mu seen ñu lëng ko mu ñëw loolu ci pëstéef la ba nu defee noonu ba jébbale daayira bi nu àndaat ñun ñëpp dem ca moom ba nu ñëwee noo ko fekk mu sonn lool Amadou Ba mii may wax séeréel doomu ma ngi nii toog féete fa bàyyam féete woon la bàyyam doon def lépp mu def ko sëñ bi yëgal na ma ko waaye ba nu ñëwee toog
Badara ngi toog Amadou toog nuy waxtaan ak moom di waxtaan dafa toog ba yàgg mu jékki-jékki fudd def nii loxo yi ne ma sëñ Ibrahima xool ma bi ngeen di ñëw ni mu meloon ak ni mu mel heure bu ma leen gisee sëñ Xaadim laay gis yëgatuma dara loolu positif la moo tax man loolu laa ne woon dinaa ko mën a seede ci mbooloo mi li tax ma koy waxee gën a soññ suñu bopp gën a góorgóorlu ci ni mu defoon gën a yokk suñu positif loolu man daal loolu laay fàttali di ko ñaanal yàlla xare ko aljana doomam Badara mi ngi nii toog sëñ bi xamal na ma ne ma fa baayam féete woon fépp féete na fa kon nag loolu man loolu laay gàttal rek di sant di jërëjëf ngeen jëf. jërëjëf Faye. baax na kon léegi kàddu gi biñ pare ci waa Dakar yi ñu leen di présenter sëñ Modou Sow mii ak kóllëre la ci kër gi moom nag jog taxaw nii léegi la ñu doon ziyaari sëriñ bi waaw moom itam sëñ bi nag kóllëreem la taalibeem la lépp la ci kër gi baax na ñu jox kàddu gi Samba Gadiaga mu wax ci turu waa Kaolack ak li ko wër. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar te di leen baalu àq te di leen baal àq di leen ñaanal yàlla it gudd fan ak wér-gu-yaram ni ñu fi fekkee ren yàlla nañu fekkee déwén ci barke Sëñ Tuubaa di wax ci turu daayira Kaolack nag ci njiital ndem si yàlla si Sëriñ Sall mi nga xam ne moo ko yoroon te yàlla suñ borom dogal bi mu wàccee liggéey sëñ bi jëlaat daayira bi dénkaat ma ko ci waa Kaolack gépp li ma ciy wax nag mooy soññe rek ndax liñ fi waroon wax yëpp sëñ Gueye Male da koo wax ci wàllu taalube ci wàllu Pastef ndax kat kii ñu am tey muy sëñ Xaadim Ñang yal nañu ko yàlla fayal ci barke Cheikhul Xaadim yal na yàlla def muy fan yu gudd te mu yàgg fi te wér bañ koy weer di ko wéri ci kaw kàttan yal na ko suñ borom def di taalibe di sëriñ boo xam ne taalibe bu ko am war ngaa sant yàlla kenn du ko gis saw fit dem kenn du wax la ma sëñ bi wax kenn du wax woon na ma téléphone xaaju guddi nelawuma ndax ndigalu sëñ bi loolu suñ borom may nañu ko kon nañu fonk li ñu am mooy lan xam ko te téye ko rawatina nag sama bokki waa Kaolack yi ndax daayira Kaolack boobaak léegi maa ngi ciy woote 12000 la at mi weer ñaari téeméer yomb na yàlla fii lañ ko sose woon ànd koog Serigne Sall ba mu wàcc liggéey gis ngeen léegi li ñu wax ci sunu Baye Sarr doomu mu ngi nii toog foofu war na féete yëpp féete na kon ñu gën a góorgóorlu ci 12000 yi nga xam ne moom la ñuy joxe at te ñu gën a góorgóorlu jàpp daayira bi jàpp kër gi fonkante man damay woote téléphone dama leen di woo dama leen di nemmeeku fu waaye mën a nekk ci àddina su ma taseeg yow marché wax naa la dinaa ñëw di leen ko wax dinaa dem ci seen i place di leen ko wax nañu gën a góorgóorlu joxe xeexaram nag kenn du ko waaj soo ko waajee rek ñu duma la joxe xeex ñoo yem bés bu la joxe fekkee rek joxal boo gisee mag ñi fi nekkoon dañuy am way ba ñu fekki leen dañu lu sëñ bi mas a digle rek dañuy xotti seen poste dem def ci wuti leneen def ci soo yoree lenn di ko waaj di ko diital keneen jaar ca kaw def lu ëpp li nga yor def ko boole ko taalube kon nañu gën a góorgóorlu ci Pastef gën a góorgóorlu ci kër gi gën a góorgóorlu ci njaboot gi ngeen baal maa ko wasalaam. jërëjëf sëñ Samba taalibe nga bu rek moo léegi rek taalibe lañu fekk ci yow ñu yokk kàddu gi sëñ Xaadim Samb wala keneen koo xam ne kii na ko moom seet na ko jox ko ci waa Koungheul yi ak li ko wër ana sëñ Xaadim Samb sëñ Xaadim Samb waaw si sa gay loolu Serigne Sall ñoo ko jëlee 12000 la léegi bi ñu jóg Xaadim Samb Xaadim Sall asalaamaaleykum wa rahmatulah waa mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen yëgal ne ci ndigalu sëriñ bi
ngi leen yëgal ne sëriñ Dame Thiam suñ mbokkam taalibe mag dafa am ngànt ñëw da daan ñëw chaque année fii nii sëriñ bi nag nee na mi ngi koy ñaanal bu baax sëriñ bi nag mi ngi koy ñaanal bu baax a baax sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal bu baax a baax ngeen xamee ko noonu kon na ko mbooloo mi ñaanal suñu jëwriñ sëriñ Dame Thiam ñu ngi si xam ne dafa am ngànt sëriñ bi mu ne ñu ngi koy ñaanal bu baax sàkk mbooloo mi ñaanal moom moo doon wax si daayira tur Koungheul ñun nag ñuy wax si turu Baye Khadim Samb jëwriñ ñun nag moom suñu kaddu du bëri kaddu cant lay doon rek ak kaddu ngërëm jëmale ko ci sëriñ bu baax bi nekk suñu ginnaaw ñu ngi tudd nag bu baax a baax taxaw ci kanamam bi di wax ñu ciy jégalu waaye ndigal moom jëf rek waaw man nag sama taxawaay du yàgg ku ma gis rek war ngaa xam lan moo tax ma taxaw ndax man moom damay faral di wax ne fi nga war a jëfee moom jëfal rek boo demee ci géej gi tànqal rek ndox nga soxla wutal ndox waaye doo ñëw ba ci géej gi nag ngay wax naan géej gi daa waroon def nii ak daa waroon a mel nee na mu mel moom mel na ko ba pare lu waaye yor bëgg mu tonu lu waaye yor bëgg mu yokk da nga ko def ci màggal gi nit mënul jógee fee boo fi sëñ bi at ba la ñu dajeeg moom ñu ñëw toog di ko xool ak wax rek dem loolu wax dëgg yàlla du murit tuuti naa ci nag di soññ kenn waaye nag dama am loo xam ne dama ko yëg te mooy dama bëgg ñuy jox sëñ bi li ñuy yor di samba suñu bàyyi sàmb gay wax nañu xotti suñuy poos di ko jox sëriñ bi loolu mooy suñu ndimbal ndax condamné la rek dañ koy denc fële buñ demee dañ ko fay fekk yàgg dañ fay dem kon nag nañ ko waajal loolu rek la tuub nañ ci jéggulu chaque année ma laajte daayira Koungheul bi suñu paree ñu dajee ci ngi gis gi sëñ Baye Dame Thiam moo ko yoroon comme nag fi dañoo bëgguñ paree nag incha allah ñun ñëpp ñu dajee si ngi gis gi ñu defee ko nañ ko daan defee li may laaj nii nag addiyee sëriñ Xaadim nag mi laa koy laaj te yaakaar naa ne duñ dajee fii nag toog te joxuñ sëriñ Xaadim addiyee dama bëgg ku ne li nga yor mën ngaa toog fi nga toog nga jox ay nit mu andi ba fii ñu dajale ko jox ko sëriñ bu baax bii ndax bu ñu amoon ay milliards am jamaa war nañ ko mën a jox loolu la laa laaj waaw bisimilah bisimilah teel moo ko teel aca murit mu gaaw waaw mbooloo mi yëfi mbooloo des koy leeral kii nga xam ne mooy Xaadim Sall bàyyi na fi ñaari junni ak ñeenti téeméer 12000 am atam ma teg sama 12000 muy 25000 1000 francs yi maa ko def addiyee Sëriñ Tuubaa dolli ko sëñ Xaadim ñang kon képp koo xam ne dëkk nga Kaolack yaa ngi ñëral ñaari junni ak ñeenti téeméer nga ñëw joxe sa at ñoo ko diggee woon fii kat te diggee bor la lu waaye diggee bu fay ko jotee da nga koy fay ngeen baal ma wa salaam. baax na jërëjëf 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 jëf jël la rek yoonu taalibe moom jëf jël rek ñaq jëriñu jëf jël ñaq jëriñu rek jëf jël ñaq jëriñu jëf jël ñaq jëriñu ndeysaan sama xol sori na ndekki daf may fàttali sëñ Mourtala Samb bu jëlaan parole sos tuddee ko daayira sopp sëriñ Xaadim ñang am na ñu bëri ñu ngi ci yëngatu waaye man ñi ci yëngu sax xeeb naa ko nde mën naa gën a bëri de sëriñ Xaadim ñi ko sopp ñun ñëpp yeesu nañ ko sopp ñi ko sopp ñun ñëpp góor ak jigéen ñëpp ci bokk amul mag ak ndaw ñëpp a ko bokk ñëpp ñoo ko bokk man mi suma ko disee sax du bind sëriñ Cissé Gaye da bind Baye Cissé Gaye lay bind waaw kon nag sëñ bi ana Ismaïla Sarr am ñox la kàddu gi waaw Alaaji Sarr auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara di nuyu mbokk taalibe yëpp di ñaan suñu borom gën la yàggal suñu kanam waaye itam gën la may ak wér ba nga mottali yéene yi nga xam ni moom nga am ci sa maam ju baax ji Cheikh Ahmad Bamba waaye itam di ñaan sa mag ju baax ji Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla doole ko wér ak kattan ba mën a mottali yéene yi nga xam ni moom la am ci maamam ju baax ji Cheikh Ahmad Xadim di nuyu itam suñu baaraam yi nga xam ni moo toog jotaay suñu Mouhamadou Fadiama yàlla doole ko wér di ko ñaanal sama mbokk taalibe yëpp waaye itam di nuyu suñu kilifa suñu fàllu ak rakam yu baax yi nga xam ni ñoom la ñu àndal ñëpp mooy Cheikh Abdoul Ahad Serigne Salim Cheikh Mouhamadou Mourtala waaye itam di nuyu
soxna mi Cheikh ma ne ca wet ga di suñu kilifa di suñu xarit di suñu lépp di tàmbali suñu kàddu rek ci kàddu suñu farlu waaye bala ñoo tàmbali itam ñu fàttali li ñu dégg léegi muy suñu bay daam moom nga xam ni itam ñoo bokk liggéey bi ndax lii ñuy waaj a tudd moom daanaka moom kenn mënu ko ci waaye itam di ko ñaanal Baye Dame moom nga xam ni kenn mënu ko ci liggéey bi di suñu kilifa bokk ak ñu itam waari muy alxuraanul karim di ñaan itam suñu waajuru góoru Baye Modou Sarr nga xam ni daanaka at yi passé ñu ñoo ko ànd ak moom sëriñ bi Baye Modou moomu moom dawul toog sax di xaar weeru dee ngir mu ànd ak ñun liggéey bi waaye at mi la daan ànd ak ñun ba ni mu génn àdduna maanaam at mi maanaam moom dagg na ko waaye nag lu ñu mën a tàmbali itam te nuyu ñu suñu kilifa yu baax yi suñ ginnaaw muy Baye Ibrahima ak suñ maaram buñ ko tuddee rek yóbbaale nañ ñëpp mbokk yi xam ngeen ni bis bi ñu bokk muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ca la amee woon la mu bëggoon ci diggante ak boroomam woowoon ñëpp ngir ñu sant la ko ci yàlla la in shakartum la azidannakum ci suuratu Ibrahima waaye itam nekkoon lu jafe lool waaye mu ànd ak ngorom ak jomam ak fitam ak fulam ndax xam ngeen ni barab yu jaar bari na lool waaye boo ci tuddee Mayumba rek juróomi atam yooyu ca Mayumba nga xam ni gisul ku muy waxal nee na sax keroog bi ma toogee ba dégg ñaar ñi wax wolof sama xel dafa sori lool dellu ca réew mu ma jógee muy Sénégal ngir tumuraanke mu tumuraanke woon foofu yaakaar naa foofu kon mën na si jàngat ni adduna lépp lu yàlla joxe lu muy jaay la waaye nekkul loo xam dañuy ñëw rek waxaale ko dem kon loolu maa ngi ciy fàttali sama bopp di ko fàttali taalibe yëpp ñu xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu li mu yor luy jaay la ndax Cheikh Mahamadul Fadal kat yaakaar naa bañ ko laajee dañuy Sëriñ Tuubaa amul doom waaye ñëpp taalibe li fi moom itam lu muy jaay la kon nañ ko bàyyi war xel baax a baax te gën ci def yitte te xam ni daal maanaam bu fekkoon adduna képp ak teraanga adduna moo ko tax a jóg du génn Tuubaa gi mu dëkk kon nag ñu gën cee bàyyi war xel baax a baax fondation bi ñu tudd nag Sëriñ Mouhamadul Fadal mii di doom ci sëriñ bi moom moo ko taxawal ñu ngi ko tàmbali woon ci le 24 deuxième mois 2024 ànd kook mbokki taalibe bi yépp waaye nag ñu ci soññaat suñu bopp di soñu mbokki taalibe bi yépp ndax kat bëri na ay mbir yuñ ci dëxëñ yoo xamante ni yàlla xam na ni bu sottee te incha allahu taala dana sotti ndax sëriñ bi dégg na ko dana mën a jur lu baree bari ndax kat sëb sëriñ boo ko bëggee da ngay xool maanaam fa mu teg tànkam nga fas yéene faa teg sa tànk sëriñ bi ak njabootam ñi ngi ne toog ñoom ñëpp ay xaafidul quran lañ jàng ba am ba mokkal alquran bind ko jébbal ko sëriñ bi waaye itam jàng gi itam mboolem xam-xam yi ñoo xamante ni dañ koy jariñoo ba am seeni diplôme ñenn ñi ay jàngalekat lañu ci école yi ñenn ñi ay sëriñ daara lañ ci njabootam yépp kon loolu yaakaar naa ñun ñi itam war nañoo fexe ba mu law jëm ci ñun fondation bi nag Sëriñ Fallu moom mooy kilifa gi dañoo saxaloon weeru dee wu nekk ñu joxe ñetti téeméer bi nag dañ ko dajale ngir mu nekk social képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci kër gi bu amee lenn jafe-jafe dal sa kaw ñu dégg ko ñu fas yéene caa comp ànd ko ak yow ba yàlla def jàmm loolu sax waraloon na ñu amoon addiye yu ñu dajale woon ci diggante daaw ak ren am ci loo xam ne dañ koy siyaaree sëriñ bi am ci loo xam nag teg nañ ko ci barki démb ci loxol sëriñ bi ngir mu jëm ci waañ wi ndax kat suñu yéene mooy bu ñu sañoon waxtaan wi sax bala ñu ko tàmbali ñun fondation bi danañ leen teral ba ngeen yëg bis bi ci biir jotaay bi ñu nekk waaye nag loolu lépp incha allah taala mi ngi suñu kanam te incha allah danañ ciy def suñu kéem kattan ba maanaam ba ca topp itam xam ngeen ne sëriñ bi muy ñëw dafay fekk koo xamante ni ab saay-saay muy ab tubaab kum masaana jëflante itam maanaam ci ngàndaay la jëflante ak yow waaye Sëriñ Tuubaa ci stratégie la dox ak moom mooy lu jiitu loolu dafa samp ay daara kenn ku ne mu jël daara teg ci sa loxo ngir nga defar xol yi ak jikko yi ndax foofu la yàqu doomu aadama di tàmbalee muy xool ak jikko xam ngeen ni ñoom suñu daam Abdourahman
suñu Mbàkke Buso maam Ceerno ñoom ñëpp ay boromi daara lañ yoo xamante ni sëriñ bi moo leen sampoon kenn ku ne mu am fu mu la sampoon dénk la ak njaboot ngir nga defar leen loolu war nañ ca jàngat ka ni sëriñ bi génnam gi yàgg na waaye dara soppikuwul ci ginnaawam dara itam taxawul ci ginnaawam lépp a ngi doon dox li ko waral mooy la mu sampoon lu dëgër ba ko fi ndax kat bi mu jugee ci géej gi bu ñëwoon fekk fi lam fi ba woon néew fi xëy na dana am ay gàllankoor ci ginnaawam waaye dara soppikuwut loolu li ko waral mooy samp yooyu mu sampoon ba ko fi taal yooyu mu fi taaloon ba ko fi moo fayut bay tey jii moom la Cheikh Mahamadou Mountakha dekkil fii ci université bi nga xam ne moom mooy Touba. loolu moo tax itam ci suñu objectif ci fondation bi nga xam ne moom la ñu taxawee ñu bëgg la ci jiitu mooy samp daara joo xamante ni kenn ku ne ci seenu njaboot yéen ñii bu bëggee jàngi alxuraan wala mu bëgg koo yar islam du jar muy dem xëy na ci ku mu xamul li ko jox waaye da koy jox njabootu sëriñ bi mu yar ko jàngal ko la ci des nag bu ëllëgee maanaam ay waajur man ko mottali ci moom. kon moo tax ñu bëgg kon incha allahu taala wax nañ ko sëriñ bi la ci jiitu mooy ñu am daara yi alxuraan yoo xamante ni dañ koy taxawal ci kër sëriñ bi ndax kon sanaam Cheikh mi ngeen di tudd ku maanaam ku xarañe woon alxuraan la ku daan taalif yi itam jëmee ci maam Cheikhul Khadim la kon ñooñu yaakaar naa ñëpp boo leen tudd da nga leen tudd alxuraan maanaam seen jubluwaay yëpp daal mooy xam-xam tax kat xam ngeen ni jamono ji ñu toll wax ji bari na lool réseaux sociaux yi itam jaxasoo na lool. képp koo xamante ni yaa ngi am njaboot te yoroo ko ci xam-xam yoroo ko ci lislaam maanaam pour mu daanu wala pour mu jaxasoo dana yomb la wala ñu fëkk ko ndax xam ngeen ne lay gone yi daanaka kenn ku ne ak fa nga naaw jëm ñii ñi ngi ci Amérique ñii ñi ci Espagne ñi nga ci yeneen réew te yu yëpp ay réewu nasaraan yoo xamante ni tey ku sa njaboot dem foofu yaa ngi tiit ngir mu soppiku loolu nag balaa moo mën a am mooy nga jiital sa njaboot ci yaru islam maanaam ba bu génnee ma nga am ci xel mu dal kon nag amaguñu terrain buñ ko mën a defee waaye am nañ yéene ji ak pëstéef ji ba bis bu ñu amee ab terrain incha allah danañ tàmbali liggéey boobu ngir mën a taxawal daara jooju ngir teg ko ci loxol njabootu sëriñ bi ngir ñu doxal ko képp koo xamante am na sa njaboot bu bëgg mu jàng alxuraan wala ñu bëgg mu jàng xam-xam ñu mën ko dugal ci daara jooju nga xam ne lépp kon ci kër sëriñ bi lay doon kon nag ñu ngi ciy sàkku képp koo xamante yaa ngi gis suñu kàddu bu fekkee am nga sax terrain boo ñu mën a jox ñu tàmbalee ko ñu ngi ciy xaar boo amee mbokk moo xam ne jàpp nga ne boo ca demee wax ko mu am lu ñu mën a tàmbalee ñu tàmbalee ko incha allah taala bu noppee ñu jox ko sëriñ bi mu xool ku mu ko jox ngir mu doxal liggéey boobu loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp di wax ni itam comme mbiru mbooloo la li ngeen doon dajale man bind laa ci amoon waaye nag sëriñ bi wax naa ko suñu farlu bëgg naa képp koo xamante yaa ngi bokk ci kër sëriñ bi nga fexe maanaam sa addi dugg foofu ndax man mii di bind de am na ci ñoo xamante ni yàlla xam na ne sama clavier téléphone dafa leen miin ba nga xam ne su ma ne bindee A rek mu indil ma turam wala ma bind maanaam bu fekkee tur dafa tàmbalee M sax su ma bindee M rek mu bindal ma indil ma turam ak santam ngir miin gi ko téléphone gi miin kon nag maa ngi sàkku ñi nga xam ni ñi ngi ci groupe bi te dégg suñu kàddu ñiy bokk ci ñi maanaam joxe seen addiya ndax kat yoonu Sëriñ Tuubaa nekkul yoon am inscription la wala maanaam abonnement la déedéet dañ ciy liggéey da ci maanaam jaayante loolu moo ci boole nit ndax Cheikh Ahmadou Fadiama Niang mii nga xam ne moo lañ tudd nekk ci am péncam yaakaar naa bu fekkoon ni lam yoroon da ko doyloo képp kon yaakaar naa mënoon naa bañ a génne péncam mii waaye miin nañ ko ci ni ñu bokkoon ñi gënoon a xarañee daan rootal sëñ bi di ko yóbbu fii ci njaarim ci la bokk te yaakaar naa diggante ak borom ku ne xam na fa mu tolloon kon day wane ni kon yoonu Sëriñ Tuubaa nekkul ay waxi képp moo waxi kese moo ci boole nit waaye liggéey ak jëf moo ci boole nit kon nag fa mag ña nekkoon rek lañ bëgg a nekk pëste ga mag ñi amee woon itam ci Sëriñ Tuubaa moom lañ bëgg a am loolu nag jaayante la ak farlu ak yitte ndax kat yoon moom li Sëriñ Tuubaa waxoon rek xidma la ak maanaam Tuubaa li abdi muridin saadixin lahumu bi xidmati aw xubbi aw hadiyaat yi maanaam liggéey la ak bëgg sëriñ bi ak joxe addiya loolu nag saa bu ko nit ki noppee def rek jàppal ni kon moom bokkut ci ñi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon lim kon loolu ñu ngi koy fàttali li ngeen xam ne moom ngeen doon dajale te mu nekk ci Sëriñ Fallu lépp bind nañ ko ba teg ko incha allahu taala bu noppee danañ ko siyaaree sëñ bi la ca des itam am na loo xam ci kees ga lay des ngir loolu ñu tudd muy daara jooju bis bu ñu amoon terrain tey mën a jënd ciment ak fer man ko tàmbali waaye itam waañ wi nga xam ne itam moo nekk ci kër sëñ bi itam yëkkat nañ suñu addiya jox ko sëriñ bi bërki démb mu teg ko ci loxol ñi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu kon loolu la ñu woon nañ ko fàttali suñu bopp waaye itam jotali ko mbooloo mi comme yëfi mbooloo la bu ko defee ñu xamee ko noonu di ci soññaat suñu bopp te xam ne ay naal yu bare mi ngi ci waaye nag bu ci ñëpp jàppee mu woyof ndax moom sëriñ bi lu ñu tàmbali ci kanamam yaakaar naa ak sotte moom lu mën a nekk la
kon nag mi ngi des ci taalibe yi rek nañu gën a jaajuwaat gën a farluwaat baax a baax di ñaanal itam suñu waajuroo muy Baye Dame yàlla doolu ko wér xam naa sax du ndigal luñ jot waaye buñ sañoon ñu mën a sàkk addiya fii loo xamante dañ koy mën a teg ci loxol njabootam ngir ñu yóbbu ko ndax waxtaan naa suñu Fallou léegi mun ma altine bii ñëw yaakaar naa war na amaat rendez-vous boo xamante ni ci hôpital la ndax ku ne xam na ne jotaay bi soo ko si gisul rek ngant la te moom lépp kër sëriñ bi la kon yaakaar naa foofu la ñu daal suñu kàddu ci ndigal suñu Fallou di ñaan sama jëmm ji toog di suñu Xaadim nga xam ne man tey lu ma doon moo ko def ndax kaamil ba ma bindu alxuraan jox la ko sëñ bi nga dimbali ma ba dugg ma ci ñooñ alxuraan ba tey jii sama teraanga yëpp ci alxuraan lay jógee loolu maa ngi ci sant baax a baax a baax ndax wax naa la ni la bu démb bu doon tey jàppoo ci ab téer lay nekk di dagg ak a ñaw waaye tey yaa ma ci musal ma nekk ci keruk alxuraan kon jërëjëf sëñ bi yàlla na yàlla yàggal la fi te wér ñi ngi ñaanal mbokk yëpp tey jégalu ñëpp tey ziyaare soxna Mbène mi nga xam ne moo ne ci kër gi ak rakam yu baax yëpp yàlla doon leen wér ak kattan wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin kon maa ngi fàttali nga baal ma rek numéro Sëñ Fallou képp koo xamante ni da ngaa bëgg ci loolu ñu wax muy fondation bi 77 la 286 90 09 286 90 09 mooy numéro Sëñ Fallou wala bu fekkee mën ngaa jaar ci man 77 618 81 53 ñu leeral la ak itam loolu ñu wax daal bëgg nañ balaa bis màggal gi des si maanaam terrain bi taxaw incha allah taala jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf kon nag daayira bi ngeen xam ne ñëpp ak ci mën a bokk mag ndaw góor jigéen waaw góor ak jigéen ñëpp ñëpp am ci ñëpp amul mag ak amul xale man mi yaakaar naa ne ñi ko sos bàyyi lañu may wax te ci laa bokk waaw am na seen numéro boo ngeen génnee ci biti tableau ba ñu ngi ko fa affiché numéro Sëñ Fallou nga fa boo ko jëlee rek boo ko bindee jox ko boo amee WhatsApp ngeen di communiquer ñoom di waxtaan ak ñoom foo toll weer wu dee ñetti téeméer ngay joxe ñetti téeméer rek ngay joxe weer wu dee bokk ci daayira bi ñu ngi ñaan ñëpp ñu takkaayu bokk ci jàppale suñuy doom jàppale suñuy rak jàppale suñuy bopp de yëpp ci buñ ko paree ci suñu sëriñ bi mag kilifa gi ci lay delluwaat baax na ñu jox kàddu gi Modou sëñ Modou Nguer mu wax ci turu Kaffrine Lanta gisam ak yil ko wër yëpp al sëñ Modou kàddu gaa ngoog أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبيل الرضوان والتمكين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maa ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp di nuyu sëriñ bi di nuyu mbokkam ma sëñ Muntaxa di ñaan yàlla mu jàppale ko ci mboolem liggéeyam sémbu mu yeggale ko ci sagoom di ñaanal sëriñ bi tamit mboolem liggéeyam sémbu moom it ci péncam maamam mi mu àgg ak jàmm te yeggale ko sagoom bokk ko taalibe bi yëpp di jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali mbokki Kaffrine gisam Lanta daayira ba Baye Cissé Gueye mii moo ko jiite ci ron keer gi la daan toog léeg-léegaan sax mu am mbaax ak wër dem ci gaay yi di bind ñu jox ko mu ñëw ñu ànd ngoon jébbal ko sëñ bi loolu liggéey bu rëy la waaw ku ci dugal saw téeméer sax di ko xeeb liggéey bu rëy rëy la maa leen koo fàttali mbokk yi di soññee tuuti ci mbirum taalibe ndax it garab ku ko yéeg war ngaa jaare ca taat ba te mooy bis bii nii bis la woon boo xam ne ngoon ak tàkkusaan ngi sëriñ bi bindee xamitu bi sëñ bi doon jàng keroog bi mu jullee fajar ba woote bis booba kër gu tas xajoon na ci bakkan xajoon na ci tuur deret xajoon na ci waaye gis nga sëriñ bi ndànk la ko def dem ba ñëw ba lépp yemb mu andil ñu ko kon nag ñun ñi cey lekk ngir yàlla nañ ci lekkee ngor ak sago ak foo mën a bokk sëriñ bi xaajalul kenn ak foo mën a bokk waaw soññee ci taalibe nag sëñ Mbay Jaxate dana am murit bu nekkul fa sangam ba di liggéeye ka daw demul toolu àllarba joxeetut aslëf waaw ku xam lu mu doon
ku xam lu mu doon mu ne ab saadiqin bu bon la seytaane am na ci moom bunt am faw yoon kon murit la tax seytaane du ko man mooy daay jëfee ndigal di bàyyi tere te itam sëriñ bi liggéeyam bi kenn mënu koo yàq kenn mënu koo yàq du réseaux sociaux du dara amul benn mbindeef bu mën a yàq liggéeyam sëriñ Tuubaa bi bët bu set ñi yàq ngay yàq muy gën a jëm kaw bët bu set ñi yàq ngay yàq waaye ñiy wax ngay wax waaye mu ngi gën a jëm kaw loolu war naa may borom xel na lii may bëgg a yàq de mënuma koo yàq mu des nag mbokk taalibe bi ñun ñii ñëpp ay mbokki taalibe bi leen tey ñun ñi ñëpp kenn lañ yaakaar mooy sëñ bi te sëñ Tuubaa dafa wax ci mbokk taalibe bi lu rëy muy alxaqu xaqa wa sidqu qadilan andaruhu min kulli sidqi min kulli qalilin a sidqa sëñ Tuubaa nee na mbokk mooy koo xam ne foo gestoo gis ko sëriñ bi bu gestoon te gisul kenn fii kon amul mbokk taalibe mooy koo xam ne foo gestoo gis ko mu ne mbokk mooy koo xam ne bu la àddina tasaaree maanaam mooy li sëñ bi doon wax léegi bu doon ak sëñ Xaadim damay nekk leneen kon moom mbokk mooy bu la àddina tasaaree dafay jël aw malaanam laal ko for la ba nga jeex mu teg la sa takk la def la aw say teg la noonu la ko sëñ bi def moom moo tax mu koy sant waaye sant gi yell na nag lool ndax nit su la defalee teraanga nga sant ko yeey na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee da naafali guddi yaay sa dana ko xanaa du yow mii la yàlla waxoon ne yaay dugg aljana ci force mu ne ko nit bu la xanaa man kon du ma sant la ko wax wa qalilun min ibaadi sukoor ñiy sant nag ñu néew leen mu ne ko xanaa man du ma sant moo tax ak mbokkoo sëriñ bi waxaat ne man maa ci tegal sama bopp ne mbokk de mooy koo xam ne daf lay nëbbal say ñaawteef ngir ñu yëkkati la waaw mbokk mooy koo xam ne fu mu toll daf lay nëbbal saw ñaawteef ngir ñu yëkkati la kon liggéey sëñ Tuubaa bi ñun ñi nga xam ne ñoo desee nekk taalibe sëriñ bi ñun noonu lañ war a doxee dañoo war a gis képp koo xam ne taalibe la bokk ci kër gi bu amee lenn loo xam ne am naqar la jëm si moom dañuy xool naka la ñoo dajaloo ba loola dëñ loolu mooy mbokk taalibe mu des nag sama mbokki soxna yii nga xam ne tey loo woote ci joxe ñoo la ci man te ku fii sukk la karaamal rek ab jigéen moo ko jur te lu rëy la ñuy liggéey ñoom itam lu rëy la ñuy liggéey ma leen di fàttali ne ñoom itam Seydou Caaxaan ku la yàlla booleet wéyal ci ndigalam bàyyi tereem am na menn mbokk taalibe bi moo xam ne daa joxoon benn dongo ab sëñ daara mu dalal ko jàng doom ji mën a jàng lool ba jeexal xaaj suuf bi ñu dugg ci xaaj kaw bi yëfee të ficc mbokkum taalibe bi ma jéem mu të ne man de lii de kéemaan la koo xam ne xaaj suuf bi ñaari at wala benn at ci nga ko mokkal ñu wéy ci xaaj kaw bi mënulaa mokkal sax benn bind mu ne xaaral ma dem waxtaan ay waajuram mu dem ci soxna sa woo ko ndànk na ko waaw yow ki lay denc nii mbaa lim lay digal yaa ngi koy def ak lim lay tere nu ko amoon nañ ab réeru tuuti de mu soogaa xam ne kon dongo ba lu ko téye woon mooy réeroo waajur yi mu ne ko nag damaa bëgg nga jël aw bay jéggalu ko soxna sa daal di dem te gédd ba mag ñi fañ daan am gédd eewi bay ba ñëw sukk ci kanam waajur wa jéggalu ko sëñ daara ba dellu dongo ba mokkalaat xaaj kaw ñu dëppalaat ko ci xaaj suuf mënatu la dem mu ne xaaral ma delluwaat mu ñëwaat nuyoo soxna si fay ko mu ne ko la ma indi woon bu njëkk de moo ma indiwaat soxna sa daal di yeewiwaat beneen béy ñëw sukk ci kanam sëriñ bi jéggalu ko sëriñ daara ba dem dongo ba mokkalaat xaaj suuf bëgg a dem ci xaaj kaw mu fëtt
mu ne tey nag bu ma demee danaa waxtaan ak ñoom tey jigéen mooy liggéey ba mu sotti rek as ndiir su tuuti mu yàqu loolu laa leen bëgg a fàttali bi seen daara bi ñëwee nuyoo jigéen jaa ko njëkk a xool nu ko gis nga tey nag tey mu ne mu ne ko du ma jéggalu de ñun ñëppay tooñ faay tooñ may tooñ faay tooñ may tooñ tey du ma jéggalu kooka noona turam sax su ma ko waxoon am na ñoo xam ne dañ ko xam ci mbooloo mi wallaahi laasim te loolu rek mooy yàq alawaa dongo bi kon jigéen ñi ñoom itam nañuy sàmm ndax képp koo xam ne ku ñu yaakaar la yaakaar naa jigéen mooy jiitu ca liggéey ba moo caay mujj bu sa dara métier nag dañuy bàyyi kam doon denc moom ñu jël loola noonu askanelee ko kon kooku noonu war naa góorgóorlu lu man ci lu baax mu di ko def mu des ñun ñi nga xam ne ñooy indi addiya fii ci kër sëriñ bi addiya nag comme ni ko sëñ Tuubaa waxee rek waaw loxo bi xidma aw bi hubbin aw haddiyaate te waxaat na feneen ne murid saadix ñeenti jikko laay am sifaatul saadixiina murid bixtisaar na samtuhoo xoofaxtiraar mooy koo xam ne moom daa yaakaar ne murid saadix la te yeggu fa asidqu fi mahabati seyxi abad su mamtisaali amrihi hay su warat mu ne da ngay bëgg sa sëriñ te muy dëgg ci yow boo ko bëggee nag lam la digal da nga koy def waaye lam la tere bul ko jege wa tarku ixtiraadin mutlaqan walaw bi baatinin xat saxaar sëriñ bi nee na gis nga sëriñ boobu noonu warul def dara sax yow taalibe nga di ko critiquer ndax sëñ Bay Jaxate nee na bul sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo bàyyil ku nekk ak jëfam te jëf say jëf dajale bàyyil sa baay ak sa ndey seeni jëf te fexe nag jëf ju gën jëf ju gën seen jëfee waaw fexe jëf ju gën seen jëfee mu ne baaxal ba deefu la ngéejoo ki seen ak wut a xam ba xam ne ba deefu la ngéejoo ki seen wut a xam bay falu tey fale ba kuy xaste ak kuy tagge moom ngay yemale ñu ne ko lu tax mu ne xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib su bëggee ci yow wax lu la soob te gëmu ko ku naan la yaa gën ñëpp su meree ci yow na la ñëpp la gën wax say ayib wane ko doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëm moom sëriñ bi defal la nga man la nga mënoon nga bàyyi ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf suñu Modou Nguer foofu la ñuy tëjee waxtaan wi di ñaan yàlla rek may noppi dégg ak topp li nga wax rafet na ay leçon ngi ci léegi sëñ bi mbir maa ngoog ñu jox la nga joxe ñaan ñu ñaan yàlla daje fi ñu ñëpp déwén kenn bañ a manqué mbooloo mi gën a yokk bu baax a baax a baax waaw sëñ bi nee na salaamaaleykum mbooloo mi sëñ bi la ak waajuramu tedd wa waaw moo nekk nii gannaaw gi ñu def ci daayiratu Abdullahi Cheikhil Khadim Touba Kër Ñang 2025 ñu ne juróomi téeméer lañ koy weccee ko du loolu nga wax waaw juróomi téeméer lañ ko wecci ko waaw ndewoon seen sago nag ñëpp ji barkelu ci mën a barkelu daal nga barkelu ci waaw ci ñoom waa ñu ñoo ko def du noonu la am waaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jox sëñ bi mu ñaan ñu yàlla dajal doon fa déwén kenn bañ a marqué jërëjëf ku sopp Serigne Khadim loxo ci kaw ñu màggal jàmbaari Serigne Touba doon nga yaatu am njëriñ doo fàtte dem bu yaay Serigne waaju la xam nga jël njëriñ jox ko xamal ko suñ borom Serigne Khadim yaa ni xettali
wallahi yaa nuy jàppale rek bi ci dal jëlale sa jëf yi ndax nu am ngërëm wallahi ñam yow yaay sëriñ yow fariñ yow wute nga këriñ te saw doxin ñëppay gërëm ci sa lalam awul ngërëm sëriñ Xaadim ñam jaw nga sariyatum jërëm boole ga xiiqa muy ngërëm ñëpp a ngi sant tey gërëm saa def nga ñëpp maa salam ana soppe sëriñ Xaadim ñam jërëjëf ñu ne fi yàlla yi noo ngi lay gërëm jërëjëf ñaanal ndam nga am dawil bakaaw ba nu am si lii bi ci lu mu jërëjëf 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 neex na sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki julli yi fi teew bokki taalibe yi mu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides di leen nuyu itam di leen nuyu itam ci tëru sëñ Mamadou Lamine Ñang Maam Baara mi nga xam ne mooy xalifu sëñ Modou Fadiama Ñang fii ci kër Ñang di leen nuyu itam ci mbooleem turu njabooti sëñ Tuubaa yi di leen nuyu itam di leen nuyu ci turu mbooleem njabootu sëriñ Amadou Fadiama Ñang mu ngi leen di sant bu baax itam cant gi dem li ko waral mooy kenn ku ne ci yéen gis na pas-pasam ak cofeelam ak jëfam di leen sant itam ci ndigal lii nga xam ne sëñ Tuubaa moo ñu ko jox te ngeen def ko ni mu leen ko sante mu ngi ciy fàggul suñ borom taxawuñu dimbale ñu lu ñu sant rek lu ñu sant rek ñu mën ko def na nga ko bëggee di ñu sant bu baax di ñu gërëm di ñu ñaanal di ñu xamal ne kenn ku nekk jëfam ak pas-pasam gis na ko bu baax a baax a baax sëñ Tuubaa itam gis na ko kon nag mu ngi ñuy ñaanal sëñ bi tax ngeen ñu di ko jëf mu fay ñu ngeen ngi fay kenn ku nekk la bëgg bëggal ko boppam bëggal ko ak njabootam yàlla ñu ko sëñ Tuubaa defal ci barkeem mu ngi ñuy sant di ñu gërëm ndax wax bi moom li waroon wax lépp ñi ko jiitu wax nañ ko nang waree mu ne kon nag ñu dékk ñaan rek dékk ñaan ñu yàgg fee daje rek ba yeneen jamono di ñaanal ñëpp di wax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ne ñëpp tàllal ñu jëf ñaan ku nekk wax ci sa ay def ci sa yitte ak say aajo amin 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 ñang jërëjëf yow yàlla nga fi yàgg lool yàlla ñu fi yàgg daje di koy fekk mu ñu jiital kenn ku nekk aaju yoo fi andi dem ku ñaanee rek yàlla ko yàlla fi te dala faju bu neexee yàlla jërëjëf ñang waaw